Sonko bu newoon bu xëyoon suñu tubéy ngeen baal ma ci baat bi waa Pastef génn dafa tàng bàyyi leen ko mu def dumm c'est que foofu la toll ak ñoom bi mu jàkkaarloog tubaab bi damay bisaab bi dot njar ko ba bisaab bi safa sax bisaab. xam ngeen Dakar Arena président Ousmane Sonko dafa taxaw mu wax ne ñun bu ñu tontu ñii parce que dañoo doon ay nit yoo xam ne dañ leen a yónni pour ñu ñuy provoquer ñun maanaam ñoom ñooy taxaw ci ay plateau di wax ay wax yu garaaw pour ñun bu ñu ñëwee tontu leen au lieu ñu jàpp ki wax ji mais ñun la ñuy jàpp parce que ñun ñoo tontu mu ne bu ñu leen tontu asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaar di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi mais gis nga wax balaa ngay xam li nga wax baax na wala baaxul rafet na wala rafetul war nga ko wax wala waroo koo wax képp ku yëkkati kàddu gu ñaaw jëmale ko ci Ousmane Sonko yëkkati waatal même wax ji nga dindi Ousmane Sonko nga teg fa sa baay nga xool boo ko defee di nga xam ndax li nga wax rafet na wala rafetul à la place de Ousmane Sonko ci wax ji ñaaw ji nga wax dindi ko nga teg fa sa waajur nga xool ba xam loolu rafet na wala rafetul xam Ousmane Sonko dafa am waajur am soxna am ak njaboot moom mu nekk baayu jàmbur nga jël sa baay yow denc ko sa kër jàpp baayu jàmbur taxaw ci pénc mi taxaw ci plateau di yëkkati kàddu fa mu gën a ñaawee di ko jëme ci moom procureur moo ngi gis de dara du ko ci wax dara te bu dee ko far ci Ousmane Sonko moom moo yëkkati kàddu yu mel nii suba da lay woo lii moom mooy li Ousmane Sonko doon wax naan provocation maanaam dañuy activer seeni nit ñuy wër di wax ay wax yu ñaaw pour ñun ñu daal di leen fekk si ci terrain boobu bu ko defee ñoom ñu mën a am accès ci ñun voilà mais lii dafa ñaaw te dafa xoromu sax parce que ni muy amee léegi jamono yi passé am nañ ku ñu gis ñu muy woowe boppam mag di woowe boppam kilifa nekkoon ci benn régime bu fi nekkoon taxaw saaga président Ousmane Sonko anamu saaga bi yaakaar naa ne wër na Sénégal ñëpp jot nañ ci de anamu dañ kaa woo da ngeen dégg benn nouvelle bu jëm ci moom ñu ne procureur dafa autosaisir wala dañ koo convoqué wala woo nañ ko wala laaj nañ ko sax lu tax nga saaga Ousmane Sonko dégg ngeen te président Ousmane Sonko c'est le deuxième institution de la nation président assemblée nationale c'est la première fois ci histoire du Sénégal ab président assemblée nationale nit taxaw sañ a taxaw ci plateau télévision di ko jéggi ay kàddu yu mel nii maanaam di jël misaal ci moom naan bu ne woon nangam ñu ne ko non c'est une dinguerie quoi léegi yow yii boo koy gis dalay naqari léegi dañ lay bëgg a pousse après nga fay quoi léegi yow boo fayoo même bu ñuy jàpp yéen ñaar ñëpp la ñu war a boole jàppandoo de mais déedéet yow mi fayu la ñuy jàpp léegi ki wax ji moom ñëpp gis nañ ko moom du institution moom du dara simple nit la mais ki muy waxal institution la mu taxaw jël kàddu yii nii jëmal ko ci moom te du mujj fenn ah xanaa de réewande gi ci dëkk bi laay réewande gi jéggi na day de affaire yi man de maa xamul la laa war a wax sa bindal ni en tout cas daal moom kàddu gi moom benn la loi yi yëkkati ci ay kàddu jëmale ko ci pro boo paree yëkkatil turu Sonko yi nga dindi ko rek nga teg fa sa turu baay nga xool rek bu rafetee rek jëlal bu ñaawee tamit jëlal parce que Ousmane Sonko baay jàmbur la Ousmane Sonko kilifa jàmbur la Ousmane Sonko borom këru jàmbur la doomu jàmbur la ngeen toog di ko saaga te du mujj fenn la dul mujj fenn te procureur doona ma gisul lii xanaa de yow procureur wax dëgg yàlla na yow tamit noo mën a toogee ci réew mii nga nekk procureur de la république te doo gis lii non ma gisoo lii temps yi gëj ngaa autosaisir ci gars yi de yow léegi patriote ab patriote rek ngay xaar mu wax patriote rek ngay xaar ñu ne ñu sëqat rek nga jàpp daal di autosaisir temps yi saagay takar naa ne de wala da ngaa bàyyi autosaisir nu mu demee noonu affaire yi jaaxal man sax temps yi est-ce que dëkk bi am na procureur parce que man temps yi déggatuma dara lu jëm ci procureur moom léegi moom daa mel ne daa bàyyi gars yi lu neex waay wax surtout lu jëm ci Sonko moom léegi lu neex waay na wax Sonko quoi yàlla baal
Azoura Fall jàpp ngeen ko yéen ngi tëj ko 6 mois avec 1 mois de sursis parce que nee ngeen dafa def offense au chef de l'État. Azoura Fall nee ngeen dafa def offense au chef de l'État te lii kii xóoru xar mi waxu ko de déedéet moom dafa am tur wu mu jël di ko dakkantelee Massicou ngeen ne ko xawma offense au chef de l'État te loolu Ibou Ndafa nekk na fi ba fu jógee Ibou Ndafa la doon dégg ay soxna Batoor la doon dégg pourtant nit commentaire na reetaan mu jàpp la tëj de lu ñàkk fayda Ibou Ndafa tëj na ci nit mais tur yiñ ko daan wooyee musu cee tëj nit tur musu cee tëj nit yéen a ñëw ne kenn du leen wooyee tur tur buñ woowee nit ngeen ni kooku dafa def offense au chef de l'État xawma la nag lan léegi kii lu mu def nag kii lu mu def lan la kii institution lay waxal de li muy jël exemple yi muy jël nii ci président Ousmane Sonko ab institution la nekk di waxal nii te boo ko laajee buñ ko laajoon nii fi mu toll danaan exemple mais exemple bi est-ce que da nga ko war a joxe dama jox ko sa waajur joxel exemple bi ci sa baay tuddal sa baay nga ne moom bu génnoon def nangam comme li nga wax noonu nga tudd nga répété ko nga jaar ci sa turu baay nga ne su ko defoon nangam wax nga wax li nga bëgg wax lu tax nga romb sa baay dem tudd baay jàmbur naan da ngay jox exemple si moom te moom li nga bëgg a wax mooy ci moom nga bëgg a wax carrément ne ñun lu mu def neex nañu mais lu mu def neex nañu boobu noonu exemple bi noonu rek nga ko mën a jëlee noonu rek nga mën a jëlee exemple bi quoi ah man tamit nag jaaxle naa de. ku ko mën a wax ne yemal fii ndax dañu laa dénk kese te léegi mu jeex. te loolu mooy intérêt réew mi. foog naa ne kon li wolof Njaay di wax ne àdduna dafa gudd tànk ab njàngat lu ñu mën a def ci événement boobu. monsieur le président. boobu loolu moo tax boo falee buur di ngay fal assemblée nationale boo xamante ne moom dafay contrôler buur ak daggu buur yi fu ñu war a yem ñu yemale leen foofu. parce que ñoom ña nga ca politique booba politique boo xam ne naxante warante wurjante weddi sa kàddu démb nun newuñu ci loolu nun pour ñun politique jaamu yàlla la. te dañu tolloo ci époque boo xamante ne nag nekkatuñu ci époque buur di buur goo xamante ne da di jimbóori di buur di bumi lu ko neex mooy am lu ko neexul du am muy am droit de vie et de mort sur ku mu neex. loolu moo waral doxalinu Pastef ci politique gu Sénégal loolu moo waral it ñiñ ko seqal toujours dañuy am jafe-jafe xam lan mooy Pastef. le rôle de contrôle bi assemblée nationale war a am le rôle de contre-pouvoir bu mu war a am li taxoon benn boroom xam-xam gu mag bu ñuy woowee Montesquieu waxoon ne nit boo ko joxee nguur boo ko bàyyeeg sagom kese dina buur dina bummi. nun newuñu ci loolu nun pour ñun politique jaamu yàlla la teg lenn loo def ci politique di nga ko layoo amul lenn politique loo xam ne mbirum àdduna kese la. mais nit boo ko joxee nguur dafay am leneen looy teg ci wetam lu koy téye pour bu ko moom coow bara boppam toppee wala leneen topp ko ba mu bëgg a def naka su dul noonu mu am ku ko mën a wax ne yemal fii ndax dañu laa dénk kese te léegi mu jeex. te loolu mooy intérêt réew mi mooy andi dal ba kenn ku ne xam sa bopp mooy intérêt parti bi mooy intérêt assemblée bi looloo tax El Malick nangu ko. kon débat bi dafa baax ñu xool fi ñu ko campé mais Sénégal nag di nga fi gis ay nit ñoo xamante ne dëgër nañ xeetu dëgër fit goo xam ne. ñu dem nekk ci nopp président nag daan ko nag jógal ci sa bopp waa ji da lay coup d'état l'opposition loolu lay wax ñenn ñi nga xam ne woote nañ seen bopp société civile te lu yàqu réew mi seen loxo mi ngi ci ñenn ci ñoom laa wax loolu la ñuy essayer ruux fexe nag di jël loolu dugal ko par voie de presse pour mu taxaw ci bopp sénégalais yi. ba à l'époque Ousmane Sonko il faut le rappeler nekkagul woon député ci bi premier ministre di ñëw foofu fekk ni débat bi xawoon na vif mu ngi dem assemblée nationale jour boobu ay policiers ñoo ko toppee ci bunt bi ba ci assemblée nationale bu mu toog mu bëgg a jël note ñu ne ko monsieur mënuloo fi jël note bu mu génnee presse bi tàllal ko micro policiers yi dàqee ko ne ko doo fi waxe mu mujj a continuer ba dépasser ministère de l'économie et des finances foofu la mu mujj defee déclaration kon loolu yëpp xew na fi ci ay xeetu buntu xatal ay xeetu tuuma yoo xamante ne benn citoyen sénégalais moo doon dénoncer lu mu jàpp ne lu ñu war a dénoncer la te mu am responsabilité nekk chef de parti am aussi le droit de s'opposer et de l'assumer pleinement
loolu yëpp xew na fi. te dinañu organiser waat ci suñu biir ba mu mën a wéyale liggéey boobu. mais li ci gën a jara jàngat tamit mooy li yàlla di def. ndax man nekkoon naa député fii ci assemblée bi. assemblée nationale boobu nga xamante ne bëggoon na fa jël note ñu ko koy tere peuple sénégalais jël na ko def ko député mu dem ci assemblée nationale boobu foog naa ne actuellement moom mooy wax ñoom ñuy yollee ko di génn assemblée nationale waaye nekkatul inverse bu mu bëgg a jël note ñu koy dàq. waaye ku xool assemblée bi xam ni wute naag li fi nekkoon. parce que assemblée nationale Sénégal le phénomène de la majorité maanaam le fait que président de la république di am ñu mu àndal te ñu ëpp doole ci assemblée nationale dafay dem ba dans notre système démocratique njëriñ ak importance gi assemblée nationale war a am mënu ko am solos gu mu war a taxawee bu mu war a am ci taxawaay mënu ko am parce que nit ñi doxewuñu noonu. kon président El Malick jërëjëf. dañuy jàpp ne que dans les principes député yi askan wi lañ fa teewal mais askan wi c'est pas le président de la république lu tax ñu soxla fal président de la république te ñun ñu askan wi ñoo koy fal ba pare soxlawaat falaat ay député ci gannaaw c'est parce que lu ñuy xaar ci député yi ñu war ko jouer comme rôle dafa wuuteeg li président de la république di jouer. waaye dañu xam ni liy intérêt stratégique gu projet bi fi mu toll nii bu ngeen nekkee ci politique. yàlla def ngeen yor parti politique bi ëpp doole ci Sénégal yàlla may leen leader bu ëpp dayo ci Sénégal moo wax ko nag te laal ñu fal président ñu joxoñ président ci fukki fan askan wi nangul ñu ñu joxoñ ay député askan wi nangul ñu jox ñu majorité. man de avant président Ousmane Sonko di ñëw assemblée nationale waxuma ne nag amul mais mosuma ko dégg muy député boo xamante ne ci bu muy def campagne électorale ci législative la waxoon ne man suñ ma falee dinaa jël sama salaire xaaj ko ñetti xaaj bii xaaj bi ma jaaree Kaolack dem visiter ji foofu nga xamante ne foofu la ñuy téye jirim yi yore leen ndax seen waajur yi dañoo wàññeeku wala dañu leen sànni ñu for leen sama yaram daw na ba man su yàlla defee ñu fal ma député sama salaire naa ko diviser par 3 benn pàcc bi ma andi ko fii mu demaat ci toujours tournem fekk jigéen yi nga xamante ne ñu ngi fële ci Casamance seen liggéey métti lool muy femme transformatrice su Casamance yi mu dig leen 1/3 de son salaire kon ci 1,3 million yi ñuy wax nii sax président Ousmane Sonko benn tiers bi rek la ciy laal maanaam moins de 400 000 sur les 1,3 million kon kooku dafa waxul pour mbiru boppam dafay wax pour loo xamante ne moo war a doon njëriñal Sénégal tey ak ëllëg. loolu mooy Pastef te lii nga xam ne nag kóolute la guñ ñu dénk fii ci assemblée nationale ma dalal xel yi jëluñu ñëw ñu assemblée nationale pour xeex Masamba wala Mademba ñëw ñu jël assemblée nationale pour créer crise ci réew mi ndax boo seetee yàqkat yépp. mais boo amee député boo xamante ne rusu la toog ci assemblée nationale ne man askan bi moo ma fal. waaye député Macky Sall laa te bu fi àndee loi man du ma ko sax xool dama koy voter les yeux fermés catastrophe bi foofu la njëkkee. lii dëgg ci bor bi nga xam ne nëbboon nañ ko te mu naroon doon gàllankoor gu rëy ci Sénégal bu ñu ko continué woon nëbb la nga xam ne bëggoon nañ ñu ko forcer te ñu jàpp ni du intérêt Sénégal mooy li tubaab di wax restructuration taxaw nañ ci temb ne lii baaxul ci réew mi waaye yemuñu ci foofu góorgóorlu nañu ba taxawal. li ñuy wax plan de redressement économique et social mooy naka la ñuy def ba donte dono bi xaw naa diis nañu def ba jubbanti ko waaye liggéey nañu it ci lépp loo xam ne day defaraat diggante ñiy jiite ak sénégalais yi ndax sénégalais li ñuy xarabee toujours ñuy jiite mooy nguur lañ fi nekkee séddoo alalu réew mi damm li waroon dem ci askan wi ci hôpitaux yi ak yeneen yi ñu damm ko seen poos moo tax lépp lu jëm ci xeex nger ak li ñuy def ci marché public yi
ak yeneen taxawee nañ ko ci ñaari at yi. damay wax ni sama jóge primature dama ciy sant yàlla ndax bunt bu yàlla bu ubbeeku waaye lenn rek laa ci ragal mooy li taxawoon yépp di xaar Sonko jóg pour ñu mën a song mbir mi delloowaat fi liñ fi doon xeex tey amaana ñu am porox ndoll bu ndaw waaye du porox ndoll bu rëy ndax assemblée ngi fii te ku fi def lu fi deful di nga ñëw fii la yokk assemblée nationale. li tax débat bi ñëwaat te bu ngeen seetloo bi ko Ousmane doon posé waat en tant que député. kenn ku ne constitution moo ne lii mooy sa attribution nga doxal ko kon li ñu war a njëkk a génn ci bopp sénégalais mooy président buur la boo xam ne su amul cëru yàlla jege na yàlla déedéet président dafa am ay attribution constitutionnelle parlement am ko kenn am ko kenn ku ne na doxal li muy doxal te teg ko yoon jàmm ne ñooy. mais c'est pour ñu taxaw tuuti ci seetlu député bi nga xamante ne rôle am bu fekkee ne mu ngi koy jouer nu mu ko war a jouer importance bu mu am ci askan bu muy teewal assemblée nationale. et donc par ricochet importance bi assemblée nationale ci boppam am ci biir réew bu fekkee ne doxe na cëram bu mu mat sëkk. kon ñun ñëwuñu fii pour créer des crises institutionnelles. Monsieur le Président. Acclamé par une salle conquise, Ousmane Sonko s'installe dans son nouveau fauteuil, celui de président de l'Assemblée nationale.